yeen ñi soxla qualité image ci lèr and ak professionnel taamu len dalangabutv.com ki seeni événement ak bép activité dalangabutv.com di fessel bép doxinu mbotay gu nama jëme réew mi ci kanam bu len faté abonné ci scène bi ta ngeen bëss cloche notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gëna taar. Assalamu alaykum bi ñu nuyo ba paré ñi ngi sant yalla sant yontu bi sant Serigne Touba di ñaanal Serigne Muntaha Basir mu yag fi lol téwér wa dañ ko defon rek at mu né ré ñuy dem xel ko wa dala xel bu Serigne Saliw tay ñu andando ñuy tam takko rek nak fassiyene liggéel Serigne Saliw wa dala xel bu Serigne Saliw nak la andal muy ki soxna yi ak jigéen ñi présidente Modou Joxum pa présidente Seynabou Ndour vice présidente Penda Diaw ñi jité jigéen ñi fassiyene and ak ñepp nak ak sun cameraman bi nga xamne moy ndonga ñay dem liggéey li Serigne Saliw wa ta yalla rek tax nak dañuy dem togg ci guddigi ARR bernde wëlbeuti ko buñ xeye ci aljuma ji ñu togg suñu añ wo dem ci daara yu tibbu yobbu ci daara yu bernde ni ñu añ ba paré ñu takkat suñu bagage ñibbi manane fa lo rama 200 000 daat duggé nañ ko fassiyene ko toggal Serigne Saliw jox ko jaami yalla yi wa jërëjëf bi ñu santé yalla jëndi ci Seydina Mohamed di sant Serigne Touba bu baakha baax té di ñaan yalla yobbu ñu ci jamm délo suñ ci jamm ndax Cheikh Saliw mi ni liggéeyal sa tub Serigne Touba direct la ñu def ko ay yoon ba ren ji ñu japp ko le 26 novembre ñu war ca dem tay ji fassiyene fa jaayante jeek Serigne Cheikh Saliw di lan xamal de nak ñi ngi dem ci jamm té fassiyene fa liggéeyal jëmi Serigne Touba di ñaan at mu jot bu ñëwé ñu man ko téwé man ko liggéeyal bu baaxa baaxa baax mbolo mi tamit président Seynabou Ndour ngi ni président Modou Diakhoumpa cameraman Ndongo Ndiaye ak staff bi ci biir kon dañuy ñaan yalla téwé ko lu bare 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 ci katunu Serigne Touba barki jërëgen jëm ñi lay jaaré Serigne Ndong di la jaajeufal bu baax wa kër Serigne Saliw Mbacke wa daral xel bu Serigne Saliw ñoo nekk ni ki di président Modou Diakhoum bu may wax ak yeen leen xamane ñi ngi waccay xel ko am Serigne Ndong waccay wu am solo wax ma sha Allah gis nga ko délégation bi jigéen ñi am nañ passé am passé go xamne ma sha Allah jégué dayo président ya Seynabou Ndour mi ngi ni président soxna Penda Diaw mi ngi ni momit jambar lañu xamne ñi ngi ni taxaw lepp lo fi gis presque ñoko fi def ak soxna ñi andal ak seen ginnaw ak ñi nga xamne ñoy goor ñi ko bokk andal ay mas ndjay ñom Modou Fall vraiment jambar lañu depuis ci wo ba légui
barki dem nga commencé wala ak serigne pam ndiaye vice président kenn noppul wut kenn ku ne indi nga sa jayante gi nga xamne mo ngi def ci xel koom bi ma sha Allah muy wa kural dara xel wa serigne nga xamne bëgg na lepp lu serigne touba di wor ci dëkk bi rek fassa ñe du nga suñu ñak ak suñu doole ta and ko ak ñepp nak waaw ñi nga wo ñepp ci kural wa kural dara ci xel serigne saliou mbacke ñu japp lañ ci liggey bi nga xamne mom lañ ciombi waaw di wajjal xel koom bëgg ak gontu insha Allah suma liggey bi nak waaw am ay berne yi nga gis yépp ñun ñoko jayante ak soxna yi ñepp ñu bok ci kural bi jaajeufal ñepp nak di ñaanal ñepp jamma xewal nak bak señ fall fass na yene tegu xeer bi nga xamne ni moy suñu ñent téré nga xamne mom lañ amone ñu jëndon ko mom lañ bëgg señ Moustapha jox nañu ndëgal dañ japp bis bi mu jox ñu bis bi ñi wara té xeer ñu tek ko and ko askan wi nga xamne ñi ño nekk fi Touba ak raison yi nga xamne ñoñu wër ñu japp lañ ci tegu xeer wowo ñu fass gëne tek commencé engagé kër gi mo lañ fa ma sha Allah lu taku anuñ ciment lu taku lo xamne ñi ko tek lo xamne dañuy sakku ñepp ndimbal préfet sous préfet hein police gendarmerie ñepp ak képp ko xamne bok nga ci état muy ba ci président Macky Sall sama Marème Faye ñom ñepp dañ talal loxo japp lañ ci malade manto yi nga xamne ñom lañuy garder Touba den yor amaguñu makam len garder wa yalla dogal am nañ terrain ba gëta am commencement buñ fa def muy ciment buñ fond buñ am ak mo liñ ko mol buñ joggé de xel koom nak dañ fondation fasiyene commencé liggéey bi soob yalla ci ndigal señ Moustapha Bassirou jërëjëf mbokk juliti assalamu alaykum wa rahmatullah ci ndigalu serigne Moustapha Mbacke khali journal kulu mouride yalna fi yag lol ta andak wer kurel gi lañuy wax dalal xel bu serigne Salihou Mbacke dalal xel bu serigne Salihou Mbacke di kurel gi lekk la ay ndaw yu jog jaayante volontaire ngi liggeel seen rew rawati na ci dekk bu selibili di Touba Mbacke ak liko wër kurel gi di dalal xel bu serigne Salihou di taxaw ñi nga xamni dañoo amé wéré dik xel te nekk ci mbedd mi ñu sann leen fatte leen ginnaw nak bi leen serigne Moustapha Mbacke khali journal kulu mouride joxe ndigal ngir ñu taxaw ñi le nga xamni dañoo amé wéré dik xel ta nekk ci mbedd mi waral kurel gi le di dalal xel jog anando talal loxo mbolem julit rawti na talibé yi ngir ñu anando japp leen ci liggéey bu am solo bi le nga xamni ci lu ñu sobu ngir saasu na dañuy amal ay bëss yu am solo bokku na ci di wër ci mbedd yi di xol ñoo ñi nga xamni seen yaram dafa sutanté te ken topato wu leen kurel gi jël leen en charge wat leen sang leen bañu set solo leen ay yéré kazalika ay dal rax ci doli itam delal leen ci seen mbokk wala sax ñu wuté leen kër go xamni dañu leen fay fétélé bolé ko di leen topoto ndank ndank ba seen xel delu ci ba tax kon ñuy talal loxo mbolém julité rawté na ñi nga xamni leggeel yalla bi lé ñor na leen lepp lu leen way mëna jappalé ci walu saab wala ay dal wala ay yéré ba ci kër go xamni daan leen fa mëna duggal ñom ñi la nga xamni dañu amé wéré dik xel té nekk ci mbéd mi képp ko xamni bëgg nga bokku ci liggéey bi lé wala nga am lo ci bëgg barkélo mën nga jokk kurel gi lañuy wax dalal xel bu Serigne Saliou Mbacke ci 76 533 79 88 76 533 79 88 wala 78 585 36 69 78 585 36 69 ñi ñoo di ndaw réew mi di ndaw yu dëkk bi di ndaw yu jaayante jog volontaire anando ginaaw bi ñu amé ndigalel Serigne Moustapha Mbacke ci saytu mbolam ñi nga xamni dañu amé wéré dik xel té nekk ci mbéd yi té kenn topato wu leen ñu am yene dem fekk leen fa ñu nekk jël leen sang leen wat leen solo leen ay yéré jox leen ay dal soobu ci yoonu faj leen delo leen ci seeni bokk dem sax bu wutal leen kër goo xam ni fa lañ leen di fete spécial liggéel yàlla bu rëyee ngoog woo nañ ci bépp julit rawatina talibé ngir ànd ko kuréel gi la nga xam ni ñoom la ñuy wax dalal xel bu Serigne Salihou Mbacke di ñaan nag liggéey bi képp ku ci jëf mbaa nga jàpp ci yàlla nga ci dajeeg payu borom bi subhanahu wa taala ci barke Cheikhul Khadim di ci tàllal loxo ñëpp ngir julitkat julitey mbokkam Thank you.
Assalamu alaykum mbokk julit yi mbokk talibé yi ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jaajeufal ñëpp di ndokal ñëpp ci bisbu tedd bi nga xamanteni suñu sëriñ suñu wasila sëriñ cheikh saliw mbacké mom cheikh saliw mbacké moko woté fi ci xelkom ñu ñëw ci liggéey bi nak fasiyéna ko and ak mom ba bam ñaanal ñu lepp yegg ci jamm ak salam yalla nañu yalla sa borom may ñu téwé koy dewéni dewen ñi ngi fi nak and ak association dalal xel bu wa keur serigne salew muy ndaw ño xamanteni dañuy yegutu ci walu social nek ci touba mbacke di dimbali ñi nga xamanteni dañu am way wéré di xel don ay ño xamanteni suñu borom la leena natto senum xel matul kurel gogo nak yamul ci lolu doy liggéey ci walu social bi nga xamanteni nak xel kom jupsina ci ndigalul serigne bi ñu and ko ak mbokk talibé yépp ak mbokk Touba yépp di ci jaajeufal ñëpp ñi japp ci liggéey bi ñu and ko ak ñom ñi ngi fanan ci alxames ci guddii biñ ñëwé ak ci toggu ay rër fasiyéné toggu ay agn ak rër ak ndéki ba sëriñ bi dafal ñu ñaan yéew ñu ba déwé nak jamm inshallah di am mbikté bu baax nak biñ ko féké waté di ci gëreum sëriñ Cheikh Saliw Mbacké ci tawfex ti tawfex gi nga xamanteni serigne bi fagul nañu ko mo and ci ak ñun ba legi diko ñaanal yalla suñu borom yeggale ko yeneem te ñag ko and ak mom di nuyu jambar yi fak teud yep nga xamanteni ñoy wa kurel gi di dalal xel bu serigne Saliw Mbacké bayiko ba Touba don ay talibé and ak serigne bi ci liggéey bu tedd bi and ak serigne bi ci liggéey yu jaamu yalla comme nim ko saxo diko deglé ñi ngi jaaré ñëpp di jaajeufal ñëpp ku ne xamna ni xel ko mo guñ fa wo kay jariñu la kon nak ñi ngi ñaan lepp lo xamanteni def nañ ko ci ren bu dewene ñoom ñu ful ko barki cheikhul khadim ñi ngi sante ñëpp di gërëm ñëpp di sante wa Touba wa Mbacké ak ñi japp ci liggéey bi ñëpp bu ko défé di lancer walé ben appel bo xamanteni ci ndegalu serigne muntaha basirou mbacké way wara di xel yi dañu am keur guñ len wara tambali Touba ci Touba tawfex ci ndegalu serigne muntaha basirou ñi ci wo ñep ñu japp ci liggey bi bañ taxawal keur go xamanteni yeggale suñu yene ci way wara di bëgg nañ fa def keur go xamanteni dina am ay chambre dina am hôpital dina am cuisine ci bir ya tu inshallah ñi ci wo ñep war ko taxawal inshallah serigne muntaha buñu bol ak serigne cheikh ci tegum xeer mi dinañ ko fessel ak autorité administrative yi fi nekkal état ñu tambali liggéey bi inshallah ñi ngi wo ñepp ci ciment fer béton ak lepp lo xamanteni dafa jëm ci chantier rek ñi ngi nuyu ñepp di jaar ñepp alaykum rahmatullah ta'ala barakatuh mbokk julit yi mbokk talibé yi wa keur serigne saliw mbacké wa kurel wa keur serigne saliw mbacké ma leen di nuyu ci njital serigne modou diakhoumba mi di wax ak yeen président dala xel wa keur serigne saliw di na xamal tay ji nak la 26 wax deug yalla ñoo ngi fi ci xelkom di liggéeyal serigne saliw mbacké and ko kurelu wa keur serigne saliw mbacké ñu fekk fi mu tolni
inshallah mbolo mu tol ni takku bi andando ñew ci xel gom di fasiyene liggeyal serigne bi ñun demb lañ départ fi lañ fanan ci inshallah parce que and ak niko serigne bi bëgge liggey kat yépp ba liggey bi jeex ñu yewé ko wat kon da ngeen xamne ndigal la ngi ni liggey baagi ni yoru serigne touba nak ni la rek geej la nu ci nit sembot non nga ci toyé kon ma sha Allah melna ni sun wa kurel baagi ni amna ñeneen ño xamne leen xaj nga ca wañ ba muy goor ñoo jigeen ñi ñeneen nga ci togga ñeneen yaangi ci liggey bi kon non lañ koy defé ba ci karamé bam naaj da ñu yobbu ñi ñoo ñew barkelu ci wañ ba ñu ci dess ñoo barkelu ci liggey bi kon ni ngi talal ñepp loxo leen xamne sun son wa mu ngeen deg tamit ah liko gëna sama moy dañu am kër gu yo xamne ñeent téré la mi ngi tawfiix ñu fas ko yene tabax buñ joggé fi ci xel ko am nak lañ bëgga japp bis bi nga xamne mom lañu tek xeer bi fasiyene jublu ci liggey ba lepp lu ci way man ma nga am ko ñing la ci sakku nga def ci sa kemt lail katan ak ku mëna doon ñi commencé ci serigne muntaha mbacke ba ci du ko ñaanam mu yag fi tewer ak président Macky Sall mom di ñukoy talal loxo ak kep ku bok ci mom bép état ndax bayiwu ñu kenn préfet sous préfet kenn ku nekk rek war nañ ci duggal loxo ndax liggey bi liggey la bo xamne kep ku nekk Touba ak kil raison yi diko wër di nga xamne wër de xel yi yara baye xel lañ ndax nek nañ ño xamne ñu sonu lañ ñu new do lañ ci amuñu nay amuñu baye li ñuy xey di encaisser ñu ci ay ordonnance yo xamne ay social la buñ leen waxo ni mu tollu ma sha Allah da ngeen ñu baye xel bu baaxa baaxa baax ci liggey bi ñuy liggey ta engagé wuñ ci rek ci fa suñu ci delu ginaaw lepp luñ ci fekke dañ ko assumer jël suñu responsabilité ndax barna ci kilifa yo xamne dañuy wo ci camp yo xamne dañ cey dem duñ ci man dara way dañ ko engagé ngir jëmi serigne bi ak jël giñ jël engagement bi parce que yene liggey kon dal mbir maangi nonu nañ ci ñepp baye xel di jaajeufal ñepp ñi andal nak di xamne ku ñew ak ku ñewut ñepp xamnañ pass pass bi nga am xamnañ yene ji nga am kon yalla nañ ko dajé ngeureubal Serigne Touba jërëgen jëf. De lima ci yek xol bu sedd ndiek ndax li sama xol sedd kurelu dalal xel bi ma andal mak ci lol mat len bay ñi may sen mam
ñu tek ma fu kowé jox ma cër bu wër kon buñ mëne jogol ñu dem xel kom duma def lumay sawar ci ndax ligéyal Serigne Saliw moy ligéyal Serigne Touba moy ligéyal Yalla may ñaan njabot gi nak de njabotuk dalal xel gep lu ci way yetu bala dewen Yalla nga ci jot sama xol nak sedd na baaxa baax ci dalal xel gi waaw ndax man xawma ko ko dalal xelam ku xelam dalul way man sama xel dalna ndax defal nan ma lo xamna ni ñima bokal baye defaludun mako ñima bokal day defaludun mako kon may ñaanal lika dala ci president bi ba ci suufa suuf luñ yotu yal nañ ko jot yal na len yalla dogal lu baaxa baax lafal den ciat ak setan bu len dara galankor ci yoonu Serigne Touba wi way no no gisee bernde yi bernde tubarkallah machallah dara manki wut ciabu yapp amna ciabu jeen amna mbaxal mu toy amna lepp dara manki wut lepp dafa sawan bawan te jaamu yalla yi rek ñuko jox ñu war ko indil jaami Serigne Touba yi kon lolu dal nam xel kon jerejeuf dañuy daari jall ci sunu yaay Seyna Bundour yaram daw rek di sante yalla di sante yonte bi sante Serigne Touba rek te xamne xel kom xel kom ji ñeuk ja ba neug ni ñoo ngi ni ñi nekkon wa ñu Dairu Salam bu Seigne Alhadji Bara di fa ñu luk téméri ci ndiko yak di sante yalla di sante yonte bi di sante Serigne Touba di ñaan Seigne Muntaha ak Khalifa Baye Fall yi yag fi tewet di nuyu ñepp nak wa équipe bu Karawan nga xamne ñom fu dalal xel bi egg ñoko fa agalé ñu dem ba am seen téré bop am auto bu garé ni tay wëlbeutuk nga xamne lu yëtu ñu auto tekki seen lepp bernde ye gona ya nga fa vice président man ki xalé muy penda jaw ma nga leen taxaw ñi ngi ni taxaw président Modou Diokhum fa mi ngi fi ndo nga ndjay sun cameraman bi nga xamne mom la ni andal chaque jour Mass Ndjay ak Modou Fall yor équipe Karawan Fatou Ngom ñom ñepp ngi ni ak Baye Fall waaw ñi ngi ni ñom ñepp di jëri fi ñe nga ca wañu buñ paré ñuy dañuy démat té wañu ñe nekkat té wañu ñom ñew barkelu liggéey re Seigne Saliw rek ba suba ak jamm rek di sante yalla di gëreum yëneenté bek Serigne Touba di ñaan maynu carte nak wër ci barke Seigne Saliw da xam no no yégué xel kom dék loko waaw di wax dé contane la ak mbékté waaw di wax né li dafa yombul dal bay lépp ñew téwal fi Seigne Saliw bokk juliti talibé yi kër Khadim Rasoul ci tedd nga Cheikh Mahamoudou Muntaha Mbacké jeurunu Cheikh Mat Bamba yalla na fi yag lol tanda ak wër kurel gi lañuy wax dalal xel bu Serigne Saliw Mbacké dalal xel bu Serigne Saliw di kurel gi nga xamni ño jog takku taxawu anando di jappalé ak di saytu ñu amé wër di xel nek ci mbéd mi lé ginaaw bi ñu santé mbokk yi wa lé señ bi régu man señ bi na mo am fay yalla na fay ñëpp wa sant dal la lek dé rek wa di rafetlo initiative bu rafet bu mo se intégrer yagul di gis liggéey bu rafet bi ngeen di def ak na ngeen di jëflante menace do laal ñu rafetlu ko lool di am mbégte daal sëñ bi am fa yàlla na leen sëñ fay daal waaw contente trop waaw jërëjëf ñoo ngi lay siyaare bu baax bala ñu laa jox kàddu bi di la nuyu di la jox sa wàcc waay asalaamaaleykum mbokki talibé yi maa ngi siyaar mboolem képp koo xam ne daal talibé Serigne Saliw nga ak soppe yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàcc waay di ñaanal kulluhum képp koo xam ne bëggoon ngaa teew ci xelkom ji te suñ borom dogal na teewoo fi ñu ngi lay ñaan yàlla suñ borom defal jàmm di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo bi di wone jëmmi xelkom ji fépp di leen ñaanal jàmm tey sàkku si yéen ñaan di siyaar mboolem waa jataay soppi Serigne Saliw it maa ngi leen siyaar ndaxte dafa am benn kuréel boo xam ne dama cee bokk mu tudd soppi Serigne Saliw ñoom nag ñëwuñu ci mbàcc mi ma fiy taxawal ñëpp nag di leen siyaar bu baax a baax a baax di am mbégte bu baax nag ci teewaayu xelkom bi waaw wax dëgg yàlla yaram yi neexul lool nag waaye man maa ngi bàyyikoo Touba Garb Ndow foofu laa bàyyikoo ñëw teew fii ci cour ci liggéey bi am naa ci mbégte bu baax a baax. Fatou Ngom mu bàyyi góor a mu sànni ci ay kàddu ci ñu yëgee ci. Gërëm leen ci jëf ak taxawaay yi la ñu weesu ak ci jàpp goo xam ni mboolem askan wi jàpp nañu ko ci dalal xel bu Serigne Saliw di ñaan Serigne Touba fay leen ginnaaw loolu nag kuréelu dalal xel bu Serigne Saliw mi ngi dellu di yëgal bokk julit yi rawatina taalibe yi rawatina ñi liggéeyal yàlla ñor ni terrain bi nga xam ni moom lañ doon sàkku ngir mën koo tabaxal ñi leen nga xam ni dañoo am wér di xel man leen a jëlee ci mbedd mi fat leen fa di leen defal seen i traitement bonne wér ñu delloo leen ci seen i bokk ñuy wax ni terrain boobu le am nañu ko waral nag ñuy tàllal loxo
mbollem julit ak talibé rawtina def ko tullu bax yi kep ku ci mëna japp banu tabax ko ba mu mengo ak jamono ngir mëna jël ñi am wéré di xel fat leen fa ci bir loolu nak ñuy wax ni lepp lu ci way mëna barkélo ñongi la ci xaar liko doore ci suuf ciment xeer fer ak lepp lo xamne rek lu mëna défar bërepp bi la ba ñu man ci duggal ñi am wéré di xel nek ci mbéd mi ñongi leen ci talal loxo tay wax ni so bënonu ci liggéey bobu le yeen ñi bëgg am lu ngeen barkélo ci liggéey bi mën nga ñew ci séju dalal xel bu Serigne Saliou nek ci Touba gar bu ndaw ci immeuble Diop frère jakarlok station Aladji Serigne Gueye bi ci Touba gar bu ndaw wala nga wo len ci 76 500. Wa ñongi len di nuyu di len ziar kurel dalal xel bu Serigne Saliou ñongi rafet di sen taxaway sen teway ci xel kom ci ndigal Serigne Muntaka mi nga xamne moy sunu jawrin ci kurel bi ñongi ñaan kurel bi gëna yok taxaway bi gëna deugar gëna rafet ci sunu ndigal président Mamadou Doumba reñen ci té xel kom ah xew kom gi dé yémand yaagi gën ci jëk gis da fi ko fi ñoo xamni nit ñoo xamni do tagg seen xol ñoo fi dajé waaw ñoo xamni no dégg ci señ mi señ saayu señ saayu nak yaagi dafa def mom ñu mënnu ko fay yaagi def ci mom moy dafa jité mag ñi jité ndaw ñi yaagi def nak mag ñi nungu ko xoy ndaw nungu ko ta yim def mo gëna jafé moy ndaw gu xam gu da nga def ci mom diiné def ci diiné def ci islam ta nabbe seen xol ci xassida ñun nax mu wax deug yaa fay ko mun te ñu sa dama dem ba yaakaan sa adnu mom du fi joge mu joge fi yaa def ñi gëna gis ay njaay ñam di gëna tafé ci mom nax diko sante bu baax di ñaan yaa suñu borom njabot gi fi baay yaa tax ci waxo wëyo diina ci seen waxo ba kenn ku ni nga bëgg gi sa maam seen Serigne Touba mu def ko ci yaa ci katuna yaa suñu borom yeen ñi nax yeen ngi def wo xamni yaa diina ñi ci fay amna ci yaaka baax te yi ngeen nam seen camara bi ak seen kib yaa def kay tey fesso ni ngeen ko bëgg ci katum yaa sun borom di sante bu baaxa baax nak sante Serigne Touba ni boy ci ngeen sante bu baaxa baax ñun ñi ngi joge Touba ñun ñi joge Touba ñi ay masokas ñi dekk ñi ñep ñoo bokk fu dekk da ñi ñu ñoo ay commerçant ndaw nekk masokas waaw ñi ñep ñoo and mëna ci ak ñep ñoo and yep dama bëgg na am ci limbaw yaag sun borom yeen yene fondation Serigne Saliou la ko mo wa fondation bi nak ñi ñew mo fondation Serigne Saliou bi ñom ñi ñew wa ñepp na ben nak ndax ki ni do na yeen bo baax fuñ toog ñun ñepp ben nak ñepp ño bokku ñu ta ñu ño bokk fe me fen fu nekk te ñun sa buñ joge fa ñëm waaw moy wa fondation Serigne Saliou bi ñun ci wa jërëjëf ñi sant ba jërëjëf Allah, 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 All
julliti assalamu alaykum wa rahmatullah ci ndigalu serigne muntaha mbake khalisonal kul murid yal na fi yag lol ta andak wer kurel gi lañuy wax dalal xel bu serigne salihu mbake dalal xel bu serigne salihu mbake di kurel gi lekk la ay ndaw yu jog jaayante volontaire ngir liggeel seen rew rawatina ci dekk bu selibili di touba mbake ak liko wër kurel gi di dalal xel bu serigne salihu di taxaw ñi nga xamni dañoo amé wéré dik xel te nekk ci mbedd mi ñu sann leen fatte leen ginnaw nak bi leen serigne muntaha mbake khalisonal kul murid joxe ndigal ngir ñu taxaw ñi le nga xamni dañoo amé wéré dik xel ta nekk ci mbedd mi waral kurel gi di dalal xel jog anando talal loxo mbolem julit rawatina talibé yi ngir ñu anando japp leen ci liggéey bu am solo bi le nga xamni ci lañu soobu ngir saasuna dañu amal ay bëss yu am solo bokku na ci di wër ci mbedd yi di xol ñoo ñi nga xamni seen yaram dafa sutanté te ken topato wu leen kurel gi jël leen en charge wat leen sang leen bañu set solo leen ay yéré kazalika ay dal rax ci dol itam delal luñ ci seen mbokk wala sax ñu wutal leen kër go xamni dañu leen fay fétélé bolé ko ak di leen topato ndank ndank ba seen xel delu ci ba tax kon ñu talal loxo mbolém julité rawaté na ñi nga xamni leggeel yalla bi lé ñor na leen lepp lu leen way mëna jappalé ci walu saab wala ay dal wala ay yéré ba ci kër go xamni daan leen fa mëna duggal ñom ñi nga xamni dañoo amé wéré dik xel té nekk ci mbéd mi képp ko xamni bëgg nga bokk ci liggéey bi lé wala nga am lo ci bëgg barkélo mën nga jokk kurel gi lañuy wax dalal xel bu sëriñ Saliou Mbaké ci 76 533 79 88 wala 78 585 36 69 ñi ñoo di ndawi réew mi di ndawi dëkk bi di ndawi jaayante jog volontaire anando ginaaw bi ñu amé ndigalel sëriñ Muntaha Mbaké ci saytu mbolam ñi nga xamni dañu amé wéré dik xel té nekk ci mbéd yi té kenn topato wu leen ñu am yéné dem fekk leen fa ñu nekk jël leen sang leen wat leen solo leen ay yéré jox leen ay dal soobu ci yoonu faj leen delal leen ci seeni bokk dem sax bu wutal leen kër go xamni fa lañ leen di fété spécial leggel yalla bu reey ngok won nañ ci bép julit rawatina talibé ngir and ko kurel gi le nga xamni ñom lañuy wax dalal xel bu serigne salihu mbake di ñaan nak leggey bi képp ku ci jëf mba nga japp ci yalla nga ci dajé ak payuk borom bi subhanahu wa ta'ala ci barké cheikhul khadim di ci talal loxo ñep ngir julit kat julité mbokam waaw chaque année dañu ñëw bitu daara ci daara bit fele dal légui nak tay ñu togg ba paré ñom ginaaw ñom wa daara ji ak daara ji ñu genn ñaari mëna ñom jébal ñu ko pour ñom ñu mëna sédéré seen bokk ginaaw ñom ñoo gëna maîtriser daara ji gën ñoo maîtriser dong yi légui ñom dañu jël ñaari mëna rek jébal ko wa daara ji ñom ñoo ci pour ñom ñu mëna sédéré seen bokk ko waaw légui def ñu nuy waat waaw dañu def nak ñu sédéré ko jaam yalla li ñu ñëw ok
waa xel kom dëgg la sa sëñ bi moom moo woote daal sëñ Saliou te ñun ay ndaw yu murid lañ yaakaar naa mag ñi def nañ li leen waroon kon ñun xale yi suñ warugar mooy la mag ñi def ñu topp seen tànk rek waaw moo tax bis bi bi ñu ko woote daal boobu ba léegi daanaka ñi ngi ci daal waaw moo war a suñ teewaay waaw waa non xamuñu leen sax xewu gi nag dañ koo préparé woon Touba pour indi ko pour seddale ko mais dañoo xam ne pour ñuy seddal dañ ciy néew doole te aussi tamit pour ñu seddale ko maanaam dina indi ay jafe-jafe ci ñun ñu gis daara bii ne ñu ne nañ leen ko jox ñu seddale ko ñoom ñoo ñu gën a maitriser nañ koy seddale daal waaw. Ma ànd ak sëñ Abdoulaye Diané ak sëñ Fallou sama rag ak Lakhat Diakhaté sun mag daanaka lii lépp teranga ji yëpp daanaka moom moo ko waral waaw moom moo defar yëpp wax dëgg yàlla waaw ñun ñu ànd gunge ko pour indi ko fii barkeeloo ko ci liggéey bi daal ñaan yàlla yàlla yokk xewal yëpp ñu bàyyi ko Touba Touba Daaru Minam lañ bàyyi ko Daaru Khoudos waaw ñu bàyyi ko jërëjëf jaajëf. Yàlla ngeen dajeeg ngërëm mbatt suñ Fallou Mag ndax am pas-pas ñëw sal koom rek yor benn pepp rek jox ko benn doomu aadama xamoon yi ko suñ borom di bind maanaam nga def ci nag ay pepp maanaam ay yiw yiw yoo xam ne suñ borom moo la koy fay kon nag lépp lu ngeen fi indi te borom yëf yi tax rek dal leen ko fulal lu kawe seen jor ba ngeen mën di dem bay bokk ñoo xam ne naan bu jégoon léegi lekk lépp ñoo koy def mbatt Serigne Saliou Mag ñun ñëpp ñu bokk. Man nag yéen rek moo la fi indi. Modu kaddu gi ma ciy def gi ma ciy dolli sama xool dafa sedd ñu tuddeme sëñ Saliou ñu tecc ma taxaw ci juróom benn fukki at ak juróom ñett kon xanaa dootuma gune man naa ne yàgg naa ci keppaaru sëñ bi it la tax ma toog fee jooy man maa ko xam nii ba ngeen koy fas ñun xamuñu fu ngeen ne ñun it xamuñu xamu leen fu mu ne ngeen daw ak seen daamar gi ba agsi ci sunuy tànk fekk ñu war a dem ñibbi am ñu war a dem ñibbi am ñu fi war a des démb leen ñëw ñun démb leen ñëw togg fi ay bernde joxe ko ndax bëgg Sëñ Saliou ak sopp Sëñ Saliou ba tuddee ko kuréel gii di dalal xel kon man sama wàllu bopp Sëñ Saliou leen ma tuddee de waaye suñ xaas mbàkke mooy sama sëri yal na leen xaasal ba ngeen yëg ne xaasal na leen yal na leen xaasal ba ngeen xam ne xaasal na leen ci doole Sëñ Saliou ndax way diru Sëñ Saliou moo ko yar mu tourné yar Sëñ Abdou Karimam Sëñ Fallou kon defe naa am naa ci lu bëree bëri yal nañ ko bokk ñun ñëpp. Yéen ñi soxla qualité immaculaire ànd ak professionnel taamu leen dalangaabu tv.com ci seen i événement ak bépp activité dalangaabu tv.com di fësal bépp doxinu mbootaay gën a ma jëme réew mi ca kanam bu leen passé abonné ci seen bi tangeen bés kolosu notification bi ngir jot yeneen i vidéo yu gën a taar.